salaamaaleykum waa kër gi maa ngi leen di ziare bu baax a baax kon xibaar yi dañ koy tàmbalee ci équipe boobu di Real Madrid am na journal yu mag yu nekk ca Espagne nag daanañuy xam le ni Zinedine Zidane moom suñu métuloo dina ko dàq ci équipe Real Madrid yi su fekkee am na défaite ci wàllu classico bi nga xamante ni samedi moo war a jàkkaarloo équipe boobu di FC Barcelone. ñu ni nag su fekkee dàq nañ ko ci équipe bu Real Madrid bi ka nar a wut nag mooy Pochettino bi nga xamante ni moo yoroon équipe boobu di Tottenham te jamono ji yorul benn équipe su fekkee Zidane ñàkk na classico nag mën nañ koo dàq loolu nag bokk na ci journal mag yoo nga xamante ni ña nga ca Espagne te daan nañ koy xam ne tey parce que kooku di Florentino Perez bi président bu Real Madrid bi mënoon supporter ñetti défaite nag kooku di équipe boobu di Real Madrid di ko teglee di ko am jëlee ko ci Cadiz jëlee ko ci Shakhtar Donetsk ak ci classico bi nga xamante ni samedi 14h war na ko amal ak Barcelone su fekkee am na loolu di défaite nag kon kooku di Zidane Real Madrid dina ko dàq te bu ko dàqee nag ki mu nar a tànn mooy kooku di Pochettino ma yoroon ca Tottenham. bokk na sax ci journal boobu di AS ak TV1 ñoom ñu ni nag kooku di Real Madrid moom jamono ji mi ngi xool kooku di Raúl González ba nga xamante ni jamono ji mooy entraîneur réserve bu Real Madrid muy Real Madrid Castilla ak kooku di Mauricio Pochettino ñoom ñaar nag kan moo ci war a wuutu Zinedine Zidane su fekkee jëlee nañ ko ci équipe bu Real Madrid bi kon jamono ji Real Madrid ñaar ñooñu la topp teg leen bët muy Raúl González ancien joueur bu Real Madrid te jamono ji mooy Castilla ba ak kooku di Mauricio Pochettino. ba léegi dañuy wax ci Martinez mi nga xamante ni moom mooy arbitre classico ci samedi bi ñu jëm diggante Real Madrid ak Barcelone moom nag boo xoolee arbitre na ñeent classico boo xoolee ñett yi nag Barcelone moom moo am victoire benn bi nag Real Madrid kon 3 victoire pour Barcelone benn pour kooku di Real Madrid. daal di wutali fële ca France ak journal l'équipe ma xëye Zinedine Zidane daf ko ci xëtam mu njëkk muy ray nel ba moom ma nga jëm ca classico bi war a am suba ci samedi ji fële ci Espagne war a dox ci diggante Barcelone ak Real Madrid mu ne Real Madrid ginnaaw ay jafe-jafe yu ñu am ba tax ñi tegale ñaari défaite ca championnat ba kii nga xam daal moo di Cadix mu leen fekk gagné leen ci wàllu Ligue des Champions te kooku di Shakhtar fekk leen gagné leen mu ne ñaari défaite yu mu tegale ci terrain boobu de tax na jamono ji Zinedine Zidane moom mi ngi ci jafe-jafe ak équipe Real Madrid boobu ñaari match yi mu jublu nag di classico bi war a dox ci digganteem ak Barcelone suba bu 14h jotee ak match Ligue des Champions bi war na am fële ci Allemagne diggante ak Brescia Gladbach avenir Zinedine Zidane ci la lépp daal di wékku boo moytuwul nag su ñàkkee ñaari match yooyu dina daal di able ci équipe boobu di Real Madrid loolu journal français boobu di l'équipe bi daal di na koy xëy tey jii. ñaa di wax ci journal boobu di sport nekk fële ca Barcelone moom it daal dina ñëw ci classico bi ñuy neggandiku suba ci samedi ji bu 14h jotee war a dox ci diggante Barcelone kooku di Real Madrid ba tax journal bi di xam ne weekend bi moom classico Real Madrid Barcelone mooy nar a nekk li ñu nar a gën a bàyyi xel Lionel Messi mi daal moom it dafa nekkoon ci ay jafe-jafe mu ne ginnaaw jafe-jafe yooyu ba mu reprendre ak ki boobu di Barcelone tey ji nag moom am na occasion ci match bi pour wane waat boppam bu baax a baax wane waat retouram waaye at wane waat man-manam moom Lionel Messi ci boobu les classico journal sport yi ñu xamal ne kanee ne ngi nii ko bëgg a football lii di classico bi mi di Jordi Alba bi amoon ay gaañu bu yàgg ba léegi ba tax na mënul woon a football ki boobu di Barcelone ñi ne moom kat commencé war na sax lii di ay entraînement am la mu bëgg rek mooy daal di jot ndigalul mën a football ci médecin bi waaye équipe boobu di Barcelone nag moom noppiwul jël benn risque ci kooku di Jordi Alba loolootu bokk na ci li xam daal journal boobu des sport yi dina koy xëy fësal tey jii. yaa des ci journal boobu di Mundo Deportivo daal dina ñëw ci Barcelone ak bëgg-bëgg bi mu amoon ci ay jouram pour ñu daal di wàññi seeni salaire mu ne loolu de bari na ci ay joueurs yoo xam daal di nañ ko koy nangul ba wàññi seeni salaire ndax Barcelone kat dafa gis ne jàngoro coronavirus ji moom dafa tax rek ba équipe bi amatul koppar yi daal moom la daan am yëpp lii nga xam nag moo di salaire joueurs yu bari dafa diis ba tax mu demandé woon rek ñu daal di wàññi salaire yooyu ñu ne juróom benn joueur a ngi nii yoo xam si moom dañoo daal di lànkal Barcelone loolu mu bëgg pour wàññi seeni salaire ñu ne bokk na ca capitaine ba di Lionel Messi moom nanguwul wàññi lii di salaire am Busquets nangu ko wàññi Sergio Roberto Jordi Alba Coutinho wala Ousmane Dembélé mu ne juróom benn joueur yooyu de ñoom la ñu xam ñoo xam daal dañoo lànki wakaari daal nangu ñoo wàññi li xam daal moo di seeni salaire loolu journal boobu di Mundo Deportivo moom it daal dina koy xëy fësal tey ji
daal di des rek foofu ca Madrid journal boobu di Marca daal di ne dellu si ci match classico bi ñu nekkandiko suba ci samedi ji war a dox ci diggante Barcelona kooku di Real Madrid fu la ca Camp Nou mu ne nag kooku di Zinedine Zidane di entraîneur Real Madrid bi doonte ci ñaari défaite la daal di jóge ndax moom Cadix ak Shakhtar ñoom ñaar ñëpp dañ koo gagné teewul Zinedine Zidane daal di dundee yaakaar ci gagné match boobu war a doxaat ci diggante ma kooku di Barcelone pour rek mën a tegaat ci boobu di Real Madrid ci yoon wi nga xam daal ca la daal di war a tegu mu ne Zinedine Zidane de la waral yaakaar gi rek mu daal di koy am mësagul ñàkk benn match ci digganteem ak Barcelone foofu ca Camp Nou mboole match yi fa def yëpp victoire la fay jëlee rek wala niil moom Zinedine Zidane foofu ca Barcelone ñu ne looloo daal di ne indi ak yaakaar ki Zinedine Zidane doonte équipe boobu di Real Madrid mu ne mi ngi ci ay jafe-jafe waaye Zinedine Zidane xam na bu baax a baax jamono ji rek moom dañ ko daal di menacé bu baax a baax foofu ca Real Madrid su fekkente ne nag ñàkk na ñaari match yi nga daal moo nekk ci kanamam digganteem ak Barcelone ak digganteem ak Brescia Galacticos ñu ne boo moytuwul nag moo nar a nekk ak départ am ci kii bu Real Madrid bi loolootu journal boobu di Marca moom it daal dina koy xëy fësal tey jii. ñaari wax ci journal boobu di as kii di Janvier Tebas nekk président Liga moom daal dina ci jëkk di kàddoom ginnaaw buñ ko laajee ci départu Lionel Messi mi contrat am ak Barcelone jëm ci jeex te noppiwul pour daal di koy renouveler ba léegi rek mu ne loolu de du daraam ndax kat gisoon nañ fi kooku di Neymar nekkoon na foofu ca Barcelone jóge fa wutali fële ca Paris Saint-Germain waaye ba léegi yàpp naa ne championnat France rek réewagul kooku di championnat bu Espagne ci lii di seen international bi mu ne loolu daal moom mooy dëgg kon nag gisul ne départu Lionel Messi daal moom ngaañ gu mag lay doon ci championnat boobu di Espagne ñi daal di des rek ci journal boobu di OK Diario moom it daal di na ñëw ci kooku di Luka Jovic ne Luka Jovic de moom doo moytuwul dees na ko daal di tëj 6 mois de prison fële ca Serbie ginnaaw rek bu mu fa demoon ci jamono jàngoro coronavirus ji lëmbee te rek respecté wul woon lii nga xam daal moo di confinement bi ñu ne loolu de tax na ginnaaw buñ ko rek yóbboo woon rek ci wàllu yoon procureur bu fële ca Serbe moom la mu sàkku rek mooy ci 6 mois de prison ñu daal di koy teg rek kooku di Luka Jovic di attaquant Real Madrid boobu looloo journal boobu daal di na koy fësal. ñaari wax ci journal boobu di Corriere dello Sport nekk fële ci Italie daal di ne ñëw ci boobu di AS Rome mi daal démb mu ne victoire bu am solo la am ci kaw kooku di Young Boys match boobu nag mu ne mi ngi aju woon ci première journée phase de groupe Europa League mu ne nag kii nga daal moo di Inter de Milan ñu ne ci ay jafe-jafe la nekk ndax Inter de Milan jamono ji daal Covid 19 bi ay blessure ñoo ko daal di sonal jamono ji daal mu ngi jublu rek ci lu tolloog 5 match yoo daal ci ñaari semaines yi daal ci la ñuy wutali ñu ne ci la ko daal di war a amal journal Corriere dello Sport yi nga xamal ne Cristiano Ronaldo moom jamono ji daal moom lam bëgg mooy daal di dellu si ci nu mu gën a gaawe waaye Cristiano Ronaldo moom nag ba léegi mënagul ñëw ndax dafa daal di positif lii di jàngoro coronavirus ji ko daloon moo léegi mi ngi des ci biir yaram moom loolu tax na daal retouram mënagul daal di yomb loolu bokk na ci le journal boobu di Corriere dello Sport tey yi daal di xëy fësal. ca Milan ba léegi rek jaloore Milan lañ fay waxtaane journal boobu di Quotidiano Sportivo journal Tutto Sport ñoom ñaar ñëpp daal dina ñëw ci victoire bi Milan am ci li nga xam moo di Europa League bi mu ne Milan de démb dafa fekk Celtic daal di koy gagné lu tolloo ko ñetti bal ci benn waaye nag Milan moomu nag lu tolloo ko 21 match ngi nii yoo xam daal amu ci benn défaite 17 victoire 4 nul 0 défaite ñu ne Milan de loolu la daal di def journal boobu di Quotidiano Sportivo di ñu xamal ne Milan kay juróom ñetti victoire yi tegaloo jamono ji moom la daal di tegale te nag daal di nay gagné ci biir ay match yu am solo ndax barki démb mu ngi gagné rek yan daal moo di Inter de Milan démb mu daal di gagné waat rek yan daal moom moo di Celtic mu ne nag daal di jubluwaat ci beneen match bu am solo di match choc bu war a am ci diggante ma kooku wax daal moo di AS Rome ñu ne Zlatan Ibrahimovic jamono ñi nag moom daal ndaanaan la goo xam doon tey atam kawe na waaye jëfamit daal di nay kawe lool ci boobu daal moo di Milan journal bi ni xamal ne di Tutto Sport yi xamal ne Zlatan kay jamono ji moo gàddu équipe bu Milan bi loolu bokk na ci li daal journal yu nekk foofu ci Italie daal di nañ koy fësal tey jii.
yaa des ci journal boobu di Marca daal dina ñëw ci kii bu espagnol yi daal ñoo doon football ci Europa League bi mu ne ñoom ñëpp de victoire la ñu daal di am. Granada moom dafa dem PSG Eindhoven daal di ko fay gagné lu tollook ñaari bal ci benn. bu dee Real Sociedad lu mel noonu la def ci boobu di Rijeka la daal di fekki gagné ko lu tollook 1-0 mu ne moom it kii di Villarreal moom it démb dafa daal di mujj am ndam 5-3 ci kaw kooku di Sivasspor mu ne ba tax na daal ñoom ñett ñëpp daal dañoo continuer di wane seeni jaloore ci lii di européen yi wute loolu ak li daal Champions League bi daal gis nañ ne kooku di Barcelone rek moo ci amoon ndam waaye bu dee Real Madrid wala Atlético de Madrid ñoom ñëpp dañoo rek nërmeelu woon ci Ligue des Champions bi mu ne waaye nag li daal moo di Europa League bi moom daal dina koy fay ndax ñetti équipe espagnole yëpp rek ay ndam la ñu jëlee ci seen match yooyu daal jotoon ñu ko daal di amal loolu bokk na ci li journal boobu di Marca tey yi daal dina koy xëy fësal. ñu wutale fële ca Angleterre ak Europa League bi daal journal yi ca bari tey daal di nañ koy xëy journal Day Star Day Mirror Sport wala journal boobu Day Express ci boobu di Tottenham moom démb dafa daal di gagné kooku di Lask 3-0 ak retour kooku di Gareth Bale it bokk na ci média yi lañ gën a fësal. journal boobu Day Express moom dafa daal di xëy ndamal Arsenal bi daal di na koy am ci kaw kooku di Rapid Wien 2-1 la ko daal di duma waaye Leicester it mooy dafa gagné 3-0. kooku di Soxya ba tax na ñetti équipe bi anglais yi ñoom ñëpp daal dañoo daal di gagné seen première match ci la daal moom moo di Europa League bi. journal boobu di Day Mirror Sport moom ca la daal di ñëw ak victoire bu am solo bu mu ne daal équipe boobu di Tottenham moom daal di na koy am moom équipe bu Mourinho bi daal jot naa daal di gagné lu tollook ñetti bal ci dara ki nga daal moom moo di Son ñu ne moom it defatina match bu rëy ndaxte kat bu ñu xoolee sax moom ba saison bi commencé ak léegi rek lu tolloo ko 13 buts daal dina ci impliqué wu foofu ci bu Arsenal ci équipe bu Tottenham bi ndax 9 buts dugal na ko daal dinay def lu tolloo ko 4 passes décisives moom mi di Son mi nga daal jamono ji bokk na ci joueur yi gën a fës bokk ci kii boobu yi daal moo di Tottenham. loolu journal bi daal dina koy wax ñi daal di des rek foofu ci Angleterre ak journal boobu di Day Express it daal dinay wax ci kii boobu yi nga daal moo di Arsenal donte demu matsam jafe na mu ne nag mujj na ca daal di jëlee ndam ci diggante moo ko di Rapid Wien bokk na ci journal boobu di Day Star moom it daal dina ñëw ci Leicester ne dem moom marsam daal jëfewul woon benn yoon ndax dafa daal di noggatu ki boobu di Soria bu baax a baax. mboolem journal yi nekk fële ci Angleterre yi yëpp daal dinañ ñëw daal ci match yi daal équipe bi anglais yi daal dinañ koy wane ci Europa League sax wala Ligue des Champions. journal boobu Day Mirror Sport ñu xamal ne mboolem match yi yëpp daal Chelsea rek moo ci am match nul ci digganteem ak FC Séville waaye bu dee Manchester dafa gagné. City dafa daal di gagné Liverpool Arsenal wala Tottenham Leicester ñoom ñëpp dañoo mujj daal di gagné seeni match ci première journée phase groupe ci li nga daal moo di coupe européen yi. programme du jour tey dañu daal di wutali fële ca Angleterre première ligue bi nag tey danañ daal di am 6e journée bi Aston Villa Leeds United waaw loolu match boobu ñoo ngi koy nekkandiku fële ca Angleterre. mën a nekk match bu neex nag. Espagne 5e journée kooku di Elche moom mooy daal ak Valence 19h kon ñaari match yooyu daw tey yëpp 19h la.